أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي bokki bàyyi xel seen jotaay Al Bidaaya asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu nu ngi leen di nuyu te di leen ziara di leen ñaanal jàmm di ko sàkk ci yéen di ñaan sa borom bool na ko dellu si nañu beneen yoon seen jotaayu Al Bidaaya ki leen ko amal di seen mbokkum taalibe seenu donga Daawda Jaay ñu ci jàngale mu soxla Saliou di ko amal alxames ci nekk ak aljuma ju nekk tey jii di aljuma tam jotaayu téeméer ak fukk ak ñett nu nekkoon ci baabul jihaad baab bi nga xam dafay jàng lu jëm ci wàllu xare mu guerre ak yu mel ni jusiya ak musaabaqa muy rawante xam naa tey dañ boole ñaari li des ci buntu sartu jusiya ndax tàmbaloon nañ ko dem waaye dañoo jàppoon ba taxoon ñu tegoon suñu baaram foofu noonu ko tege woon ci waa anawi arbauna dirhaman bi ashri dinar wa wamnauma mooy tombe bu fekkente ni dañoo ubbi sab dëkk ci forcé soo ba arbauna dirhaman lay doon ñeent fukki dërëm waaye su fekkente ni nag négociation lool nag kon ñaar fukki dërëm lay doon ci dërëm yi yoon yi wala kay dañoo négocier démb waxoon naa la ni la lislaam ca baawoon moo doon doxal lépp waaye la doxali ni mu doon doxal itam daaw ca jalgati aqi doomu aadama daaw ca jalgati aqi kenn ku ci nekk dañ la bàyyee ak sa aq waaye tamit du nangu mukk nga salfaañe aq ji nu bokku yàq lislaam ji nag loolu incha allah dana leer ci suñu bindu tay ji muy yëfër bi nga xamante ni si dañoo négocier moom bàyyi ko diine muy dund diine mi tam te war a joxe galag itam dina am sàrt yi ak yoo xam dañ koy kóllërante yoon ak ñoom waaye nag su fekkente dañ ko jalgati daañu am nag ñu xam ni ñu doog a teg ci ñoom la ñuy teg ci ñoom kon incha allah démb lañ ko tàmbaloon waaye dañoo jàppoon loolu moo tax kon nag ñi nga xam ni duñu bi maanaam dañu déggoo ak ñoom waaw ñu déggoo nañu ñoom ci wàllu ñu jullit ñi dañoo ñëw ubbi seen dëkk ci kaw juboo nga xam ne ubbee su ko ci doole wala ci noteel nga xam dañ ko ubbi ci kaw juboo ñu ñii nag ñooy joxe lemp boobu te nag par at tam lañ koy joxe te itam des ko jël ci maanaam lu jiitu at mi di mat nga bàyyi ma rek xel kon faaw dañuy bàyyi rek ba at mi mat gis ko jël ci njëlbéen ki te at man koy xel ma tam ci atum jullit ñi lay doon loolee limoon nañ ko démb incha allah kon ki ñu ubbi ci doole moom su boobaa moom ñeent fukki dinaar lay joxe ci xaalis bu ko xam nooy xaalis yoon nag xaalis bi ñu tëdd xaalis yoon lay doon ba bu ci nekk rek day joxe ñeent fukki dërëm bu fekkente ni négociation la moom itam su boobaa ñaar fukki dërëm lay doon waaye nag duñ nangu keneen di ko joxeel waaye moom moo koy joxeel boppam ndax moom dañ ko cee bëgg a wan ak doye daal nu wéy waaye nag su fekkente ne dëgg ko woon ni nañ fexe ko nag am na ñu ko daan doye daal di ko dóor ko ci ndox yu ni demee ngir bëgg rek mu nangoo ñëw ci lislaam kon ay xeeti doye daal la woon rek ndax suñu borom wax ne xataa yoo teel gis na leen ñu ko saayirun ba keroog ñu joxe impôt di ko joxe seen loxo ta fekk booba dañuy ànd ak toroxtaange su fekkente nag ci dinaar la ñuy joxe itam ñeenti dinaar la ñuy joxe su fekkente ni 40 la nga diviser ko par 10 40 la lay jox su fekkente ni dinaar la kon ñeenti dinaar la lay wax léegi nag moo tax mu ne wam nauma na nga leen tere wasta tariqi digg yoon wi wal binaa akuk taba alaadi bu aji kawe wal xëy la ak ko war fas wasam jag teg likal bi xaali lu mel ni barkeele ñoom la gis nga tere waaye ñoom ñii nag moo xam asulxi la wala alanawi la su fekkente nangu na ñoo joxe garab ba noppi itam dees leen war a tere ñuy jaar ci diggu yoon walla mën na dina am ay xeet yi doye dal yu leen di doye dal kon yoon yi digg jullit yi jaar buñ ca jaar
dañ cey jublu nag mooy doye dal leen ngir ñu mën a ñëw ci l'islam rek dees leen di tere itam buñ tabax boo xam day gën a kawe tabax bi jullit ñi di tabax waaye tabax jullit ñooy gën a kawe seenu tabax des leen di tere itam war fas doonte sax teguñu ca dara fas boo xam ni bu kese la nga am teguñu ca dara wala sax ñu teg ca dara la leen koy tere bu dee tamit lu mel ni barkele itam wala lu mel ni mbaam yooyu mën nañ ko war waaye nag duñ ci teg dara su fekkente ni barkele la wala mbaam leen di tere mooy ñu teg ca laytaay wala teg waaye nag man nees na leen a may ñu man koo war waaye ban caa teg dara na ko mu tekki ne wa yoon xadu def na firi alaadu ko lërige bi man il gis yéeti ci tere galak maanaam su fekkee dañu lànk joxe galak maanaam bu ñu lànkee joxe galak boobu yi ñu dëppoo kon léegi couleur gën signé woon ak yoon accord yenu signé woon kon dañ koy firi ci accord yi la bokkoon su fekkente ni nag léegi seen alal jël ko day daal di dagan seen deret itam tuur ko day daal di dagan waxal biim ak seenu siif dina xorratin ñeel gor si yéen alaxayn alzina ci njaalo su fekkente ni ñoom dañu fekk julli bu jigéen ñu siif ko njaaloog moom loola tamit day firi kóllëre gu ñu kóllëre woon mooy seqoon kóllëre kon da ko firi kon sooba day firi kóllëre googee doxoon suñu diggante ak ñoom ak jullit ñi loolu ci la ko firi la bokk waaye tamit su fekkente ni ka mu sëyal kooka ci coobaram la kenn forcé wu ko nga xam ni wala ba mu siiw ko xam ne ab jaam la wala gor soo xam ne yéefar la kon su boobaa du firi kóllëre ga kon su boobaa dees leen cee yar imam ci boppam mooy xool lu mu gis ni mën naa yar ku def loolee boo léegi kenn du ko def ok ma doon ne mu ne watamarrodin ak féttaliku alal axkaam ci atte yi nga xam ne atte yi lislaam la su fekkee dañoo féttaliku lank bañ ko faale nga xam dañ koy salfaañi nu mu leen neexee di jalgati yoon kon dañ koy jàppee firi kóllëre kon su boobaa des na daganal seen deret ak seen axaat aw kasfihim wala seenu gu wiññi li xawrati lislaam ñeel xawrey lislaam maanaam mu doon ñoo xamante ni si dañuy wuññi xawrey jullit ñi di bind ay leetar wala yónnee ay ndaw ci yéefar yi xeex ak jullit ñi di leen wax seen point faible ak wala yu ñuy demee noonu wala seen stratégie di guerre ñu di leen ko woon nga xam ne du bunt yi nga xam ne suñ fa jaar di leen mën na song juti man leen a gaña loolu suñ ko yëgee dañuy jàpp ni kon kóllëre gi ñu xóolante woonoon su wériku na aw in axar ndeem war na tamitam li mu samata ñeel jullit bu jigéen bi tas wi ak denc wala boog mu dem ci jullit bu jigéen ni ko moom day ab jullit la ba ndaw sa gëm loolee kon daf ko war daa di nangoo sëy ak moom nangoo mu takk ko te fekk na yoo yaay du jullit mu takk ko ñu ànd nekk ci sëy loolu suñ ko yëgee kon dañuy jàpp ni kóllëre ga siriku na alalam dagan na deretam dagan na kon lislaam di ko yiir aw saba wala moo ŋàññi maasuman ab yonante mooy kuñ musal mooy ab yonante rek bi maa ci li nga xamante laa xad kafara dit wedd na maanaam fii daa bëgg a wax ne zimmi yu boobu yi nga xam ni su fekkee dafa ŋàññi ab yonante mu wax loo xamante ni si ba ñuy siñanteeg ñoom dangoo jël garab ci ñoom loolee bukku ci la nangoon te lañ ko saxaloon ngir mu mën koo wax wala ngir mën koo def su boobaa kon dañuy jàpp ni kóllëre ga firiku la incha allah kon mënees naa teg foofu suñu baaram ba dellu siwaat kon mënees naa ba teg suñu baaram foofu bu ñu dellu see jàng li jëm ci wàllu musaabaqa muy rawante incha allah ñu ngi jégalu bu baax ñu jégalu borom xam-xam yi wa in uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.